ca période korite gi ci julli juma bi nga xamante ne moom lañ doon def fee ci grande mosquée imam bi yëkkati woon ab kàddu doon wax pour ñu dajale ngir jumaa yi Tiwaawan bi ñenn ci ñi nga xam ne ñooy politiciens yi diaboliser ko jël seeni waxu ñàkk fayda waxi dof ak waxi ñàkk wér gi di ci wax naka sutul noonu dem na ba ci ki nga xamante ne mën nañu wax ne bokk na ci ñi jiite opposition yi di ci wax muy Ousmane Sonko moom nag war na xoolaat boppam bu baax man de dama koy waatal te li may waat nag du moom taxul moo koy wax billaahi wallaahi watallaahi na xoolaat boppam bu baax te mu maytu ndax am na ñenn ñoo xam ne mën nga wax ci ñoom di rëcc mais am na ñoo xam ne mënoo wax ci ñoom mucc jamais ci àdduna te war na xoolaat boppam waxoon naa ko ca jamono yi ma koy wax naan ci mbiru Adji Sarr nakaan ñi ngay tooñ moo la indi lii la dal tey jii xam nga nag gëmu ko mais dana jamono dina ñëw dina gëm li ma ko wax man nag samay wax làq-làq lu ma nëbbuuma néew ma fi di jéem a am lu ma ciy ragal a wax mais na maytu boppam loolu laa ko bëgg a wax mu xam ko xew-xew yii di xew nii mu koy dégg wala mu koy gis su ci maytuwul rek wallaahi dina mere ku ko deful dara te li may wax lu wér la te lu ma xam la. boo ko Nouvelle Vision TV 313 gis la xew nag ba imaam wax ca heureusement que ba lépp leer na ndax imaam ba lam doon dajale ak lam doon ki yàlla mayal na ko ci loo xam dafa mel ni ñoom sax dañ koo dimbali dañoo dimbaliwaat imaam bi comme ni ko imaam bi waxee dimbaliwaat nañ ko ci li ma doon bëgg ba yëf yi nañ ca xalaate woon ak nañ ko bëgge woon daa mujj jéggi daya di wax alhamdulilah di ñaanal imaam yal na ko yàlla may wér ak gudd fan ak sutura yeneen xew-xew yi nag gis ngeen ko li fi mën ci xew bu yàggut fii ci Ngor ci ay mbiru manifestation ba dégg ci ay nit ñu bari di ci wax am réew nag dafa tege ci ay loxo yi ki ko jiite te yàlla moo ko jiital te kenn mënu ci dara muy président Macky Sall faw nit ñi xam loolu dogal bu amee wala mbir am na ci ñoo xamante ne dañ ci wàlliyaan pour di ci dugal lu ca bokk dem naa ba gisaat Sonko mii di ci def di ci bëgg politiser ndax xeexu Ngor ba mu ciy dugal làmmiñam naan yéen waa Ngor ni ngeen def noonu la ça veut dire moom lépp luy indi violence wala luy indi xeex wala luy indi lu ak mbon da ciy dugal gémmiñ wala mu dugal ci loxo mais nag lu waay ren sa loxo lay nàcc sooy wut coow wala ngay wut lu bon wala histoire du la wàcc mukk te fu mu riire sa kaw la jëm moom war naa xam loolu ne yii ñii di xew yii yëpp ak jëfam moo ko yóbbee yooyu man nag la mooy faral di wax naan fii ku fi yéen nit lu bon ci sa kaw la jëm koo mën a doon nag man nag keneen ak keneen moo ci yam fi kenn rek moo am dogal gi muy suñu borom te li war a xew suba wala mu war a dal suba nit yàlla rek moo ko xam te yàlla rek moo koy dogal jamono ji nag dafa doy waar dafa bari ay nit ñoo xamante ne dara babu leen ci Sénégal lu dul xëy di fen rek ma am ñoon ñu ma ci ràññee chaque jour ma géggi leen ku ci mel ni nit ku tekkul dara kooku nga xamante ni dafa am gis Sénégalais di ko wax naan baara waaw daa am xam-xam baara ça veut dire gis nga xam-xam nga mooy lan mooy loo xamul nga noppi ci loo xam nga wax ca est-ce que Sénégal mas ngeen toog dégg fu baara ñaay ne xamul lii wala lii xamu ci dara moom lépp bu ngeen xoolee xam na ci dara même jigéen bi war a jur doom suba te war a judd bu juddoo na mu war a juddoo xam na ko loolu ci fenkat ngay mujj da ngay mujj doon fenkat wala nga nu doon soskat
moo dal Baara Ndiaye man chaque jour loolu laa koy wax nit da ngay wax ci loo xam noppi ci loo xam mais nag gis nga boo tàmmee duul wala tàmm fen habitude lay doon ci yow doo ko bàyyi da ngay dem ba da nga ciy lang léegi nag loolu day doon ci yow poson googu nag moo dal Baara Ndiaye dafa fen ba nduroog poson fen naa fen ba suy fen sax du ko tey ñaare day sos ndax vidéo yi ma mujjee dégg mu koy wax ak Pape Alé Niang di wax moom dama koy ree sax parce que dama ko seetaan pare di ree boobu laa njëkkoon bëgg tontu ko mais dama ne non kii naa ko bàyyeeg askan wi rek parce que askan wi léegi xam nañ ne fenkat la maa ngi dem ba booy sax di ko taamu naan dañoo ut garab bu siro duul siro fenkat te xam naa moom moo tax ñu ut ko dama yàlla jéggal sax mais tàmm fen wala tàmm wax lu dul dëgg baaxul moom Baara Ndiaye looloo ko dal sëriñu tar yàqu bu doomi xaraam boobu nga xam ne fen rek lay def man nag chaque jour ma joxoñ ko moom nee na day yebal ay nit dégg naa ñu fi yebal ay nit yu mu yónni yu ma wax nañ dal sama kaw ñii mu dig leen ay mbasin ñii mu dig leen ay xaalis man nag du ma ragal moom jarul mu yónni kenn bu bëggee na jàkkaarloo man defee naa ko nee naa ko nañ jàkkaarloo ci plateau bu boobaa dina xam ne man ragaluma ko faalewuma ko aussi ñi ñemee rek nañ tëgg loolu maa ngi moom ci plateau dina noppi mais nag des fois du ma ko bëgg parce que man du ma bëgg di jàkkaarloog nit kuy fen ndax dina sos ba nit ñi defe ne la muy wax dëgg la te fekk du dëgg man nag chaque jour ma joxoñ la man la Moustapha Mbaye 313 di la joxoñ yow Baara bàyyil fen. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313